te du mujj fenn ay étudiants di ci nekk ay victimes dinañ ci jël ay exemples yeneen ci semaine yi di ñëw parce que bari na yu mel noonu man am na yu ma ci xam yu implanté. dinañ si dellu si waat xam naa ultérieurement avec Mamadou Fofana pour plus d'investigation Aliou Mbaye nañ dem. voilà yéenekaay groupe des médias gannaaw ba ñu tolloo ci waxtu wi nag dañ leen di jox li yéenekaay yi xëy fësal tribune yéenekaay dafa dikk ci opposition bi ak président Macky Sall noonee la ko tuddee ne nag faw ñu dem ci confrontation ndax jamono ji loolu moom mooy xeeñ confrontation bu nga xam ne mi ngi dox si diggante président Macky Sall ak nag opposition bi ndax nag fu mu nekk moo xam ci opposition bi ci maanaam Yewwi Askan Wi ak nag nguur gi maanaam président Macky Sall fi mu nekk ni waa Benno Bokk Yaakaar ku si nekk mi ngi yëkkati sa kàddu di fëgg sa dënn nekk du may sa morom dara loolu nag ñu gis ne kon jamono ji fii réew mi jëm de sagar mu ngay xeeñ te bu ñu ko seetaanee bés bu fi tàkkee manees nañu wax ne kenn du si mucc kon nag nañ si bàyyi xel bu baax yéenekaay bi foofu la génne Alioune Tinde nag balaa sagar di fi balaa comme te sagar a ngi xeeñ balaa mu fiy tàkk nag nañ ci xëpp ndox Alioune Tinde yor na ndoxam di ko ca xëpp ni nag fu mu nekk nii ngalawaay mboolem activité politique nañ ko teg ci suuf moo xam ci opposition bi moo xam ci pouvoir kon nag activité politique yi nañ ko teg ci suuf ngir ak daal di am ci réew mi ndax lii di xeeñ ni kat neexul benn yoon Cheikh Abdou Bara Dolly xam ngeen ne kon député ba mi ngi ci kaso bi ndax kàddu yamu yëkkati woon teg ko ci kaw président Macky Sall ñenn ñu nag Amath Suzanne Camara mi nga xam ne moo doon wax ne Ousmane Sonko dañu ko war a rey moom it nag ñu ngi xaar ñu dugal ko ci kaso bi yéenekaay bi dikk na ca ci di la tribune Vox Populi coow li moo di spécimen bi nga xam ne dañ ko jox ni ab bulletin bu jour vote yi mooy bulletin bi ñu war a bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi moom lañ leen jox nee nañu photo Ousmane Sonko daf caa nekkul te ba ñuy déposé waxoon nañ leen ne kon photo Ousmane Sonko moo si nekk bi ñu ñëwee nag di retiré nee nañu bi ñu leen présenté photo Ousmane Sonko nekku si kon nag duñu signé waxuma laax nag di ko retiré seen loolu moom xel xalaatu ko Déthié Fall nag nee na ci liste nationale bi Yewwi Askan Wi élection yi moom wax fa dëgg neex yàlla xel xalaatul muy am ci miim réew te Yewwi Askan Wi du si bokk seen liste nationale te seen manifestation yi nga xam ne dañu koy woote benn doxum ñaxtu sa Ziguinchor toogaanu ñaxtu fii ci diwaan Ndakaaru fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin le 17 gannaaw suba lay doon nee nañu nag xel xalaatul ñu koy bàyyi moo xam autorisation day am wala amul dañu koy amal ñoom seen manifestation boobee Alioune Tine moom li ko yitteel jamono ji moo di nag ñi xam ne ñoo nekk ci opposition bi ngalawaay nañu xoolaat jamono ji seen ak doxalin yeewu fitna gi jaru ko fi nañu ko waxtaanee ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moom moo sa mën a jiitu Yewwi Askan Wi nag dafa mel ni loolu dégg ko ndax nee nañu fi mu nekk nii jaay doole gi dafa dakk Yewwi Askan Wi se radicalise ndax nag nee nañ avec ou sans autorisation seen manifestation yooyee dañu koy amal dinañ dikkaat ci meurtre bi nga xam ne moom moo am sa kunun teewlu ngeen ko sànq suñu jotaay xibaar ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck benn élève bu nekk ci CM2 moo jam paaka benn moromam bu nga xam ne dafay dawal saret foofee sa kunun mu doxee fa ñàkk bakkenam moom nag dawoon na sax waaye mujj nañu ko tegaat loxo moom xale boobee nekk si CM2 Sud Quotidien ne bras de fer la moo am ci diggante pouvoir bi ak nag opposition bi Yewwi Askan Wi manifestation la ñu woote le 17 juin gouverneur nag génn na bataaxal ne nag benn manifestation buy nirox propagande kenn du ko bàyyi mu am ñëpp njort nañu kon manifestation bu Yewwi Askan Wi kenn du ko autorisé looloo tax waaye Yewwi Askan Wi takku taxaw nee nañu ñaanuñu yalwaanuñu màjjaaluñu ñoom seen droit la ñu amal manifestation dugal nañ seen déclaration dañu koy amal donc nag fi mu nekk nii lii di xeeñ manifestation ne bu doon gaz bi tuuru na booy kosati muy tàkk yéenekaay bi di Sud Quotidien kon foofu la génne ñu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu nag dëkk doo dafay koy tas te ki lay dëkk di mat fay woo dina si baax yéen a saay nga siiñ moo xam ne am ngay bëñ waa Benno nee nañu fu mu nekk nii dañuy jàkkaarloo waa Yewwi Askan Wi duñ leen may dara lu ñu woote rek ñoom dinañ leen ca wuyu yéenekaay boobu foofu la génne réew mi quotidien def ñaari photo yi Ajaratu Mimi Touré moom taxaw na waaye it sa pegg ba jàkkaarloo Ousmane Sonko rassemblement 17 juin la ñuy waxtaanee Yewwi se radicalise Benno Bokk Yaakaar nee nañ bu fekkee yéen waaye Yewwi yéen a mën a woote seen manifestation te ñu war leen ko tere bee boo ngeen xam ne boo leen wàccee si terrain bi di ngeen fi fekk Benno Bokk Yaakaar bulletin bi nga xam ne moo waral coow li participation Yewwi Askan Wi ci législative yi waaye Yewwi Askan Wi neen du ñu signé ndax nag photo Ousmane Sonko nekk si waa Benno nag nee nañu fu mu nekk ni waa Yewwi Askan Wi manipulation bu ñu nekk ci bopp askan wi faw askan wi xippi seen i gët te xam ni yaa Yewwi ñoo def seen i erreur bopp ñoo yàqal seen bopp seen liste ba pare nag bëgg ko giiñ pouvoir te nag wax fa dëgg neex yàlla ba ñu fa ñuy defaree seen liste waa Benno Bokk Yaakaar nekk ñu fa woon kon nag bu ñu manipuler askan wi Alioune Tine ne fu mu nekk nii nag fu mu nekk ngalawaay nañu sotti ndox ci réew bi nañu fi sotti ndox mu sedd nañu jënd glace
ndax nag fitna gi nga xam ne mooy xeeñ bés bu fi jógee dinañ tal leneen te nag kenn du si mucc. L'Observateur nee na législative yi 31 juillet Yewwi Askan Wi ak direction générale des élections diggante ba neexul bu doon sëy ñu ne tas na wala nag fu mu nekk nii fay nañu ba ku nekk dem na sa côté. Participation bi nag bu coalition Yewwi Askan Wi nee nañu xel xalaatul mu bañ am ñoom waa Yewwi plainte bu Déthié Fall ak nag leeral yu Djibril Gningue directeur de l'unité d'assistance électorale bu GRADEC. L'info ñëw ci Yewwi Askan Wi bi nga xam ne neen dañuy forcer barrage de ci l'info nee nañu Yewwi Askan Wi fu mu nekk nii day forcer barrage ñoom nee dañuy forcer barrage fu mu nekk nii ndax nag am nee nañ autorisation bu ñu autorisé wul manifestation ñoom nee nañ dañuy manifester par force. barrage moo ko ajiwul nañ leen bàyyi ñu doxal rek. voilà ñoom nee nañ fu mu nekk ñu ngi forcer barrage ñoom waa Yewwi yéenekaay bi foofu la génnee. Libération ñëw ci meurtre bi ma doon wax sànq du ñàkk El Hadj dina ci ñëw tout à l'heure ci tës sa kunun ngalam xale bi CM2 la nekk jàmm moroomam bi nga xam ne charrette la yoroon foofee sa kunun ngalam ba mu doxe fa ñàkk bakkenam. Abri provisoire yi nga xam ne yàgg nañu ko fi jàmbat El Hadj Mansour le député du peuple yàgg na ko fi jàmbat nee na abri provisoire yooyu nguur gi taxaw na nag pour jëlee ko fi ndax gouvernement bi décaissé na lu toll ci 120 milliards ngir réew mi kenn dootu fi gis ay classe wala ay écoles yu nga xam ne nii ay kirtinding la nu ko defalee maanaam ay saxet wala ay lu ñu for ci mbedd mi rek dajale ko ngir xale yi mën saa toog wala nga dugg ci classe fekk ñu teg ay briques teg ci seen i kaye loolee la ñu fi bëgg jëlee yéenekaay bi ñëw na ci l'évidence ñëw ci opposition bi nga xam ne mu ngay défier pouvoir bi nee nañ manifestation bi neex naqari dafay am secteur tourisme ak transport aérien Alioune Sarr wax na liggéey bu am solo bu nga xam ne nee na def na ko si Les Échos ñëw ci Thierno Bocoum bi nga xam ne weddi na kon Yankhoba Diattara fu mu nekk ni nag Thierno Bocoum ak Yankhoba Diattara fu mu nekk ñu ngay sànninte ay pic ku si nekk mi ngay yóbbante sa morom ay kàddu yóbbante galgal nag ubul làmb Yewwi fu mu nekk détermination engagement la ñu àndal seen manifestation bi nee nañu autorisation wala amul autorisation dañuy wàcc si terrain bi Boubacar Camara nag mu ngay interpellé président Macky Sall moom Boubacar Camara interpellé na kon président Macky Sall tiitaange nag la ñu nemmeeku fii ci diwaanu Ndakaaru ndax nag askan wi fu mu nekk ni nelawtunu ba yandoor ndax nee nañu soo moyul le 17 juin yëngu-yëngal dana am affrontement dana am confrontation dafay am ci diggante takkader yi ak waa Yewwi Askan Wi ci confrontation jàmm rek waaw jàmm rek nañ leen jox autorisation ñu manifester ku nekk moo gën a noppale ci dal moo gën a noppale comme nañ war nañ manifester nañ leen bàyyi ñu manifester rek wax fa Alioune Tine sax loolu la gis nee na fu mu nekk nii coow li jaru ko fi nañu lu ñu mën a def ba tempérer rek ba coow li wàcc wax fa dëgg neex yàlla moom moo gën lu ñu ci mën a def nañ ko si def ndax fii réew mi toll tal nañu leneen lu dul ay xaañanteex defante ndax nag tabaski bi dikk na ba noppi te nit ñi ay xar la ñu tal L'Observateur dafa ñëw ci Yewwi Askan Wi waaw dikk nañ ci sànq de L'Observateur ñu jeexal Yacine yaakaar naa ne waxtu bi daanaka jot na am na bu ma gisoon bu laal xaw a laal làmb de ban mbër moo si doon wax waay am na mbër may nuyu waale bu baax Tapha Tine ndax démb rek mu ngi seede ne kon ñun lay seetaan fa mu nekk de nekk ko Sénégal temps yi Tapha Tine donc mu ngi suivre daa mel ni boobu rëcc na ma garaawul kon nag Yacine yaakaar naa ne mënees nañu ko fi ndar keppe daal di soobu ci jotaay xibaar bi ci kàllaamay Kocc du ñàkk dinañ si ñëwaat ëllëg. très bien xaj moom su nañ dem. waaye Yewwi Askan Wi nee na ñu fa ñu nekkoon fa la ñu nekk ba léegi du ñu tuxu benn yootaa ca fa ñu taxawoon. incha allah fukki fan ak juróom-ñaar ci weer bi muy aljuma daañu def manifestation dëgg marche pacifique la muy doxub jàmm itam ci diwaanu Casamance daañu ko def ci même jour boobu la situation boo xam ne nag ñu bëri ñu ngi koy càmbar ni bu fekkente ni bi gouverneur la mu wax ma nga ca ba léegi ñi itam la ñu wax ña nga ca daanaka mbopp mu ñu sotti essence te almet tim ko la dañ ci yàlla musal Abdoul Mbaye moom itam taxaw ci daal di dellu soit ci cadre du président Macky Sall ak itam la muy xaar ci élection yi li ci war a doon itam taxawaayu ministre bi nga xamante ni wala premier ministre ak Macky Sall ni mu mel ni dafa tële ci man ko sa taxawal ak itam li nga xam moo méngoo ak li xewoon ci mois de mars bi c'est-à-dire que càmbar na bu baax tolluwaayu doxalinu politique gu Sénégal gan la woon ci Sen TV moom Abdoul Mbaye lu may loolu itam dinañu wax ci drame bi nga xam ne moo am ci Kounoune Galam ndaw lu am fukki at ak juróom jàpp fukki at ak juróom benn rey kenn koo xam ni waxambaane li moom paak la ko jam loolee des na ko faram-fàcce itam ci biir xibaar yi tàggat yaram bàyyi ma anta mbuub la ñu ciy àndal yéene kaay Mantoulaye ci mundoy faram-fàcce gi Mambay Ndiaye